الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi ak mbokki Sénégal ñi leen di nuyu bu baax leen ziar xëy na sax am na ñu may woo ci ay émission waaye lii may bëgg a wax nii dafa xaw a urgent moo tax ma ne naa ko def enregistrement rek ba pare mooy nii lii kàddu yi ma dégg abbé bi wax ko ci bi nga xam te ni Ousmane Sonko wax na ci wàllu école yi ak yu mel noonu kàddu yooyu nag xëy na jullit yi mel na dañ ko desee dégg bu baax moo tax li may njëkk a wax nag mooy ñun suñu pas-pas ñun jullit ci Seydina Isa mooy dañoo gëm ni ab yonente bi yàlla la bépp jullit bu wedd ni Seydina Isa du yonente rek doonatoo ab jullit waaye ab yéefar ngay doon laa nu farriqu bayna ahadin min rusuli moo tax sax am na ci nusuusi xadis yoo xam ne day wax ni wa anna Isa nabiyullahi wa rasuluhu maanaam yonente bi mu yónnee ay na ngeen leen wax ni Isa jaamu bu yàlla la di ab yonenteem di ndawam lu mu yónni kon ab julit loolu la bokk na ci li mu war a gëm ñun Isa Ilias ak Idris ak Moussa ak Souleymane ak Daoud ak kum ci mën a doon ak ñi ci xamul sax far ku julit bu wax ni kenn ci ñoom du ab yonente rek julit boobu génn na ci lislaam ndax dafa bokk ci pas-pasu lislaam nga gëm yonente yépp bañ a tàqali seen diggante kon loolu ñu xam ko mu leer muy point bu njëkk bi point bu ñaareel bi ñun jullit tamit dañoo gëm ni Seydina Isa alayhi salaam buñ ko tuddee dañoo war a julli ci moom comme ni ñuy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare it pas-pas bu wér lañu am ci moom moo tax keroog ba nga xamante nii jullit yi gàddaay nañ dem Habasha dem Éthiopie bañ fa fekkee Najaashi yi muy ab chrétien bañ leen jaxasee ak moom ba Najaashi yi laajee yéen jullit lan ngeen gëm ci Seydina Isa Seydina Jaafar radiyallahu anhu wa salla alayhi dafa jóg taxaw ni ko li ñu gëm de mooy Seydina Isa jaamu yàlla la ndawam la du doomu njaaloo kenn rëyu ko waaye jaamu yàlla la di ndawam lu sell yàlla bind ko boole ko ci yonente yi mu gën a fonk muy ulul azmi mina rusul yonente yi mu gën a fonk muy ulul azmi mina rusul moo tax Seydina Najaashi booba la daal di adopté wax nañ ni sax loolu moo dugal l'islam ci biir xolam ba mu faatoo yonente bi sam jullee ko loolu ñu xam ko mu leer bi ci tege mooy ñu xam ni wax yi nga xam te ne abbé bi moom la wax maa ngi gis leen ci ay ustaas nag di ko layal ak di wax naan abbé bi kat ñun ñoo warul suñu école yi bopp ñoo ñàkk fay ñoo dem déedéet ñun ñàkkuñ fayee de Sénégal li fi nekk ci ay daara nekku fi ci ay école chrétien ñu xam ko mu leer li fi nekk ci ay école privée islamique nekku fi ci ay école chrétien mu leer loolu nañ ko xam boo demee Touba képp la fa nekk ci ay écoles yoo xam te ne ay école enseignement religieux lay jàngale moo ëpp li nekk Sénégal lépp sax ci ay école chrétien ci fàtt gàttal xëy na nag doole yemut loolu nag xëy na am na lu ci jiitu loo xam te ni ci fondement bala ci liggéey bu Senghor ala kulli xaal moom dafa wax ni moom abbé bi gëmul Seydina Isa mi ñu rey gëmul Seydina Isa mi ñu soppi kanamam gëmut tamit Seydina Isa mi nga xam te nii dañ koo remplacer ak keneen rey ko waaye kim gëm mooy Seydina Isa mi nga xam te nii dañ koo wékk ci salib bi ci croix bi loolu nag pas-pasam lay jéem a dëgëral xëy na ndax croix la trinité bi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko loolu nag offensé l'islam munta weesu munta gën a rëy lii ndax alquranul karim moo ñu wax ni wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum Seydina Isa rëyuñ ko wekkuñ ko ci croix bi waaye man yàlla maa jël jëmm ju nuroog moom tegal leen ko ñu rey ko abbé bi nag ci ay waxam lii la weddi directement kon moom moo offensé l'islam kon moom dafa offensé l'islam offense bu rëy rëy te jullit yi bàyyiwuñ ko xel ndax texte bu alquran wax moom la weddi te ñun nag bible bi nga xam te ni mooy bible bu wér dañ koy jàng ñun di ko xam man liir naa bible dañ koy jàng di ko xam di xam li muy wax waaye bible boobu jógee fa yàlla kenn ci ñun amul droit weddi ci ab araf ku ci weddi ab araf ci ñun ab yéefar nga ci bible boobu
ndax minal kutubil munazzala wala boog minal kutubi samawiya ci téere yi asamaan yi waxuma nag bible ba nga xam te ne dañ koo soppi mbaa ñu changé ko jël la neex la mu yoon ala kulli xaal. beneen bi mooy mu junj ci ay biir waxam wane ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab ragal la bu daw loolu nag ñu bari bàyyiwuñ xel ci wax jooju ndax mi ngi junj ni keroog ba nga xamante ni histoire ba moom suñu tubaab nettali ci raaya mooy bi nga xamante ni waa Quraysh ñi ngi wër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo faagaagal te Seydina Ali fanaan ca lalam ba yonente bi sam génn daal di dem yoonam dem gàddaay ñu ñëw fekk Seydina Ali loolu mi ngi koy junj waaye loolu ñu xam ne yonente bi sam musta daw musta ragal te moo ëpp aw fit ñëpp fit bi nag bu ma fi teewoon di ko wax yaakaar naa du ma fi jógee ci lim am ci ay mawaqif yoo xam ne day wane aw fitam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye guddi googu mbokk yi dafa nekk mu'jiza min mu'jizati nabii sallallahu alayhi wa sallam ci miracle yonente bi la bokk ndax bi Seydina Ali toogee ci tëddee ci lal bi yonente bi mu génnee romb na leen ñoom ñu tëdd di nelaw romb na leen ñoom yàlla nelawal leen ñu tëdd di nelaw yonente bi jël suuf xëpp ko ci seen gémmañ yi daal di leen romb dem ab ragal du def loolu ab ragal du jël suuf di ko xëpp ci gémmañu am noonam boo xam te ni ma ngay nelaw te xamul na yandoonam yendoot daal di génn dem yoonam bañ ko bëggee dabit gis ngeen suraqata saaxu suraqata gi suñu tubaab di nettali suraqata ci boppam ba mu koy def la fa xew ci ay kiimaan tànki fasoo suulu mun ta dab yonente bi alayhi salaam kon yonente bi sa ayyadahu llahu bi mu'jizatihi wa bi nasrihi kon suñu yonente musta daw musta xaddi musta yokkat Seydina Isa musta daw musta xaddi musta yokkat waaye nag moom kenn wékku ko ci ab salit ñun jullit yi buñ gëmee dañ ko wekk ci ab salit dañoo weddi alquran karim kenn wékku ko ci ab croix moom Seydina Isa alayhi salaam nit ki noonu it kenn reyu ko bal rafaahu llahu ilayhi la alquran wax yàlla daf ko yëkkati yóbbu ko ca moom moo tax ñun jullit yi xam nañ ne Seydina Isa ak Seydina Idris am ñu ci boole Ilias am ñu ne Idris mooy Ilias wala Iliasin ñoom ba tey ñu ngi ci kaw suuf di dund am nañu ci boole sax Seydina Xadir ala kulli xaal Seydina Isa moom mi ngi dund ba tey waaye bokk na ci suñ pas-pas duñ jullit yi ñu xam ne Seydina Isa alayhi salaam mujjug jamono day dellusiwaat te bu ñëwee li muy njëkk a def mooy ray mbaam xuux damm croix woo chrétien yépp nag ci diine yi l'islam ji nga xam te ne nii moom la yàlla commencé woon di wat si depuis Seydina Adama ba ci Seydina Noox waaye depuis Seydina Noox ba ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yonente yépp l'islam lañu indi yonente yépp l'islam lañu indi xanaa kay dañ fay jógee seen nit taxrif ko yàlla mujj mer wàcce l'islam ji nga xam te ni alquran mooy muhayminan alayhi dafa folli téere yi ko weesu woon yépp niki noonu it yonente bi alayhi salaam nekk xaatamal anbiya ki mujj ci yonente yi alayhim salaam mais Seydina Isa sax moo ñu xibaar ñëw yonente bi alayhi salaam wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismihi Ahmad ma leen di bégal ci yonente boo xam ne day ñëw sama ginnaaw tudd Ahmad muy Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo tax yonente sam nee na yonente yi ay doomu baay lañ seen ndey yi rek moo wuute al anbiyaau abnaau li illaat abuhum waahid wa ummahatuhum shatta kon ñun jullit kon li ñuy gëm mooy lii ñu alquran nett ci Seydina Isa te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Seydina Isa waaye du woote waat ak yonente mukk ndax xaatamul anbiya moom mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam lii nag jullit bu am complexe wax ko dangaa dëgg wut ci sa diine waaye lii mooy dëggu yàlla gu wér gi lii mooy dëggu yàlla gu wér gi amaa nag muuraay yi ak yu mel noonu muuraay moom l'islam daf koo digle gu war yudniina alayhinna min jalaabibihinna yudniina alayhinna min jalaabibihinna maanaam wax leen ñu wàcce seen muuraay yi wax leen ñu wàcce seen muuraay kon muuraay l'islam daf koo digle mu bokk ci faraidul ayni faratay jëmm la joo xam jullit bu nekk daf ko war a def bu fekkee jigéen la kon kenn amul droit ab jullit muuru nga ni ko da ngay dindi sa muuraay kenn amul droit boobu xaw ma nag ñoom dañ ko tere wala déet ndax amoon na fi coow jamono yaasanti càndu xaw ma fuñ ci mujj ala kulli xaal waaye ab jullit moom bu jigéen dafa war ci moom mu muur awraam mu muur léppam ba mu des ay teen xam muy lii ak kanamam loolu mooy li war moom
ay tànkam sax yi muy doxee wurta feeñ ci mazhab mi boobu wala ci mazahibul arbaa yi sax boobu Abu Hanifa rek moo wax ne tànk yi mën naa feeñ waaye Malik ak Shafi ak Abu Hanifa ak Ahmad ibn Hanbal liñ saxal ñoom mooy kanam gi rek ak tenq yi moo mën a feeñ waaye li gis lépp awra la kon loolu laa ci bëggoon a leeral xam le daan ni abbe bi tooñ na lislaam xawma doon fay wax Ousmane Sonko xawma lu doon def waaye tooñ na lislaam moom ala kulli xaal ndax lislaam lim digle lim ñu jàngal yonente bi Isa musta daw musta yokkat musta wane ginnaaw Seydina Isa musta daw musta yokkat musta wane ginnaaw waaye suñ borom ci boppam moo jël kenn ci ñoom remplacé ko rey ko ñun loolu lañ gëm ci lislaam kon suñ pas-pas moom na gëm pas-pasam te bàyyi ak suñ pas-pas ndax moom bokk nañ pas-pas am na seen pas-pas ñoom ñu gëm ni Seydina Isa doomu yàlla la ñun gëmuñ loolu mais taxul ñu reproché leen ko waxuñu leen benn baat mais suñuy jàngal dañuy wax ne Isa du doomu yàlla jaamam yàlla ku yonenteem loolu la ñuy jàngale ñun kon nag nañu fi bàyyil suñu yonente nañu fi bàyyil suñu wax yi nga xam ne alquran moo ñu ko saxaral te gëm lam gëm te bàyyi wa sallallahu wa sallam wa baraka sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi